mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi ñu tàmbaleek ak kii nga xam ne mooy Raoul Mendy la champion d'Afrique ci wàllum beach soccer moom kat da doon jël soxna ci noonee voilà ñu souhaité que heureux ménage jëwante Ligue 2 léegi xam nañ ñi nga xam ne ñooy yéeg ci Ligue 1 bi ñeenti équipe nag lay doon muy Wally daan benn mooy champion ASM de Dakar, ASEL de Rufisque ak Oslo FA kon ñu félicité leen bu baax a baax naam c'est une bonne idée nag ñu augmenter équipe bi waaye il faut que ñoom benn calendrier bien planifié sinon on risque de rater compétition africaine yi nga xam ne CAF léegi dafa fixé datam jàpp leen bu baax dat boobee képp ku ko romb kat te voilà fasaloo sa équipe yam ñoo lay teewal doo mën a joonte seeni ay compétition kon loolee nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne mooy qualification mondiale 2026 zone Afrique doon nañ wéyale seen ay joonte ñetteelu bëccëg bu fekkee nag Maroc moom mi ngi ci deuxième journée ci noonu ñoo dalal Zambie daan leen ñaari bal ci benn les champions d'Afrique yenn mooy Côte d'Ivoire benn bal ci dara lañ daan Gabon Nigeria ak Afrique du Sud ñooy mujj tembo benn ci benn comme ni nga ko fasiree ci kayitu xibaar yi. Liste définitive de l'Espagne pour l'Euro 2024 fësal nañ ko ci noonee nag voilà mën nañ ci nemmeeku absence bu Pau Cubarsí le jeune défenseur très prometteur catalan bi nga xam ne wóoluñu ko de même que c'est Alex Garcia bi def na saison mu ceeb ci Girona wala bokk Marcos Llorente de Atlético Madrid comme niñ ko fësalee Pologne benn mooy futur adversaire bu France ñoom kat ñooy mujjee daan ci match xaritoo Ukraine ñetti bal ci benn waay ci yoonte boobee di ngeen ci mën a jàpp kii nga xam ne mooy Milik attaquant Juventus boobee nag il est sorti sur blessure ginnaaw bañ doxalee ñaari simili ek Angleterre bi am na ci atum 2024 bii dañu wane muccul ayib dara ndax kat benn match dong kat lañ gagné comme ni nga ko fasalee ek sax bu yàgguloon dara contre Bosnie ek nag doon nañu amal match xaritoo contre Islande bi nga xam ne sax qualifié wul lii nga xam ne mooy Euro nag Islande boobee moo leen daan benn bal ci dara. Pays-Bas bi am dafa doxandu ci kaw Canada ñeenti bal ci dara ku ci ràññee ko mooy Memphis Depay ginnaaw gi biyoom yooyee léegi nag si bi dong moo ko desee mu baat record bu Van Persie bi am ne moo dàq dugal ci taarixu Pays-Bas ndax moom mi ngi à 50 réalisation kon kenn du Depay ak Cristiano Ronaldo nag utali na foofee ci Portugal bi nga xam ne seen camp d'entraînement pour waajal lii nga xam ne mooy Euro bi am na 39 ans et bii mooy 6e Euro comme niñ ko fësalee ci carrière am. Paul Pogba boo leen fàttaliku ak i coowam lu ci mën ni sax marabu bi nga xam ne moo koy ñaanal mooy ko wasilaam utewul dara nag ak wàllum charlatan comme ñu bëri nañ ko amee en Afrique moom kookee mooy wasilaam jàpp leen bu baax marabu Paul Pogba boobee nag génn na wax bu leen nag mu yëkkati ay kàddu ci équipe la ko jàllale mu nekkat histoire bi am doon nañ ko jéem a créé ci diggante kooke di Kylian Mbappé wala ñu ne Paul Pogba da ko bëggoon yàq mu ne loolee dara dëggu ci Paul Pogba nag benn mbébét dong de moom la amul mooy mu def ay œuvre yu baax en Afrique bu ko defee kat mu dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. télévision bu mag bi nga xam ne mooy Bingo Sport léegi voilà ñoom ñooy diviser lii nga xam ne mooy Euro 2024 en exclusivité de même que Euro 2028 waaye ça sera payant foo nga génnee ko par abonné pour mën a seetaan match yooyee. France football nag seen ay xibaar jàpp leen bu baax ñu ne cérémonie Ballon d'Or bi pour sargal ki gën a ràññeeku ci saison bi dinañ ko amal lundi 28 octobre. Lionel Messi bi am doon amal benn waxtaan bu yaa ak info bi yeey jàpp leen bu baax mu ne vraiment nag ginnaaw gi ba mu jëlee lii nga xam ne mooy mondial il s'est senti soulagé ndax dafa amoon benn bor bi nga xam ne voilà daka ameloon dëkkam et que loolee antul na mu ne nag jàpp leen bu ñu waxee wàllum résultat Real Madrid kenn du ñoom kon ñooy numéro 1 bu fekkee nag wàllum niveau de jeu Man City kat ñooy meilleure équipe et que nag Lionel Messi nee na noppee naa doxal lii nga xam ne mooy mondial 2026 kon xaar leen ko bu baax mu ne lu ma nekk la. lii nga xam ne nag mooy naam réalité la lu am la waaye nag loolee kat benn ndongo dong la kon joueur bu fekkee ñu ngi performer voilà mën nañ doxal ci mondial boobee et que ñu utali ci France kii nga xam ne mooy Andy Diouf bi nga xam ne wóoruñu ko woon waaye ci ginnaaw gi nag kookee di Thierry Henry nag da koy mujj wóor li ñu fësal mooy que kat Paris Saint-Germain bëggul benn yoon libéré Walid Zaïre-Emery mu doxal ci JO yi kon joueur bu Lens boobee kat. moo koy remplacer et que AS Roma moomee liñ fësal mooy que kat ñi ngi xalaat recruter kii nga xam ne mooy le binational benn mooy Andy Diouf kon kat njiit yu club Rome boobee kat voilà ñu ngi ciy waxtaanee et que nag bëgguñu teg lu yees 14 millions d'euros ci ay mbiram.
ñu desandi ci club Lensois boobee ñoom kat dinañ amal match xaritoo contre Bayer Leverkusen ñu jàpp ko 3 août prochain foofee seen stade bi nga xam mooy Bollaert et que nag Désiré Doué jàppale nañ ko estimé à 60 millions d'euros stade Rennais kat ñoo ne ndaw boobee ku ko bëgg di nga teg loola ci ay koppar équipe moo fësal xibaar boobee ma rappel leen Bayer Leverkusen Paris Saint-Germain Borussia Dortmund ñi ngi dirante mag pour dalal le jeune talent. toujours ci ay xibaaru équipe mu nekk ko kii di Jonathan David dina quitté bu baax club bi nga xam ne kat moom mooy Lille ci été bi ek nag mën na utali ci Angleterre wala boog championnat allemand boobee comme nuñ ko fësalee ek jàpp leen bu baax wala nag Paris Saint-Germain xam ngeen ne dañoo am léegi 3 portiers mooy Donnarumma Tenas ak seen recrue bees benn mooy Savanov bi nga xam ne mi ngi bawoo foofee ci Krasnodar jàpp leen bu baax nag Paris léegi kat dañoo am ay stratégie bees ay idées yu yees tax comme ni ñu ko fësalee mooy que kat ci ñetti portier yooyu ki nga xam ne moo ci gën a performant moom lañu teg ci kaay amatul loola ñu naan hiérarchie naan kii mooy première ka ci topp di deuxième kii di troisième ñoom kat nee nañ dépassé nañ stade boobee kon Paris kat dañoo bëgg indi xar kanam bu bees tax la saison prochaine. Paris nag moomee dugg na ci dossier bu Jérémy Frimpong bi am na club yu mag ñi ngi ci ginnaawam jàpp leen club de la capitale boobee def nañ ko seen mbébét Diario AS moo fësal xibaar boobee ñu wax Olympique de Marseille seen ay xibaar kii nga xam ne mooy Léo Balerdi doomu argentin boobee nag jàpp leen bu baax njiit yu Marseille yi dañoo bëgg mu prolonger contrat am bu ñaari at ci noonee nag voilà nag ñu ngi koy promettre ne dinañ yokk loolee di salaire am waaye bu fekkee mënul antu nag am na club yi nga xam ne kat ñi ngi xaaru ci Atlético Madrid ek jàpp leen bu baax kii nga mooy David Ancelotti bi nga xam ne voilà nag mooy nekk ci wetu papam di ko jàppale ci liggéey bi muy amal foofee ci Real de Madrid club yi mel ni Rennes bëggoon nañ ko de même que Leicester waaye moom nag dafa am mbébét wéylee ak club merengue boobee bu ko defee kat mu nekk ci wetu papam relevo moo fa sar xibaar boobee. ek ñu desandi ca France jeexale xibaar bi jàpp leen kii nga xam ne mooy Jim Ratcliffe bi nga xam ne jàpp leen bu baax moom am na ay pourcentage foofee ca Manchester United mooy que bokk na ci propriétaires yi moom nag nee na dafa mbébét jaay club bi nga xam ne mooy Nice bi nga xam ne voilà ñoom aussi am nañ fa part jàpp leen bu baax nag nee na benn mbébét la ñam buy sukkandikoo ci indépendant mooy que ñu concentré wu ci club anglais boobee di les Mancuniens dinañu may yotteeli foofee ci Angleterre ñu wax as lëf seen ay xibaar Wolverhampton nag mooy club bi nga xam ne moo dugaloon ne nañ fi jëlee li nga xam ne mooy VAR ginnaaw bañ amalee vote bi nag mën naa ne wéet na ci xeexam boobee ndax kenn fekk ko ci moom dong moo voté oui ñoo ca des ne no. BBC Sport moo fasal xibaar boobee kii nga xam ne mooy Odegaard doomu norvégien boobee moom lañ tabb jour bi gën a ràññeeku nag ci Arsenal supporters yi ñoo def tànneef boobee nag bu sukkandikoo ci kayitu xibaar yi Jamie Vardy bi nga xam ne voilà nag avec les Sœurs c'est une longue histoire jàpp leen moom nag dafay wéy ak ñoom ba 2025 ginnaaw gi ba ñu yéegee sax ci li nga xam mooy English Premier League bi. comme niñ ko xamee toujours talent brésilien yi duñ fi jeex ci noonu West Ham nag voilà nag tànn na kenn ci ñoom dalal ko ci clubam wala boog ci yoonu dalal ko mu uyoo ci Luis Guilherme bu soxnikoo ci Fabrizio Romano Hammers yooyu amoon nañ déggoo club bi nga xam mooy Palmeiras la ci des dong de mooy mu amal li nga xam mooy ay visite médicale am bi am dina amee foofee ci Angleterre la semaine prochaine moom atum 2006 la juddu kon voilà ñu koy xayma mooy 23 millions d'euros ak set yi nga xam ne maqus la comme nuñ ko fësalee. Tottenham am mbébét renforcer loolee di équipe am ci noone bëgg nañ japonais bi nga xam ne wone na boppam foofee ci Stuttgart mu uyoo ci Hiroki Ito défenseur central bu ñaar fukki at ak juróom la Christian Falk bu Bilde moo fasal xibaar boobee ek nag ñu utaliwaat ci club bu Leicester bi ñooy club bi nga xam ne voilà nag ñi ngi rancé ut ay xibaar ci un transfert de Tammy Abraham bi nga xam ne mi ngi doxal foofee ci AS Roma bëgg nañ nag mu delluwaat foofee buñ soxandikoo ci Gazzetta dello Sport Manchester City nag vraiment nag comprendre position bi Ederson am na ko nag ci ëllëgam ndax ñoom bëgg nañ mu wéyle waaye moom kat voilà nag mën naa ne sawru ci noonu garamam bëli moo fasal xibaar boobee ndax xam ngeen ne club saoudien ñi ci ginnaawam ek bu ñee club saoudien yi ay koppar yu takkukat la ñuy teg ci table bi ek loole est-ce que kat mën nañ koo bañ ku ci mën ni kookoy di Kevin De Bruyne Fulham dong de moom la am mu nekkat loolee aussi dina ci xalaat ndax balaa nag buñ la ko fayee mën naa ne li nga dox lu mat 15 saisons da koy ëpp ba romb ko foofu. et que club bu Man City boobee ki yéen mooy Julián Álvarez comme ni ma ko fasiloon kontaanul dara nekkinam foofee
club bu Sky Blues boobee nag mën na rejoindre club bi nga xam ne mooy Chelsea bi am ne voilà nag noppee nañ teg ay koppar lu ci mën a Paris aussi voilà ñu ngi koy rêvé bu ko defee ñu mën ko ak yeneen ci ay club. Fabrizio Romano moo fasal xibaar boobee ak nag c'est officiel kii nga mooy Tosin Adarabioyo bi benn agent libre la doon doxal foofee ca Fulham léegi nag voilà xaatim na contrat bu ñeenti at club bi nga xam ne kat moom mooy Chelsea. mu ne nag ginnaaw gi ba mu utilee foofee ci ay kàddu mu ne dafa bëgg a gagné nag ay raaya loolee nag la fësal laata mu fay utali di nangu accord boobee jot naa waxtaan ak ku ci mën ni Sterling ak Cole Palmer naataangoom anglais yooyee nag ñu wax ay baaxu club boobee mooy que li nga xam ne nag moom lañ am comme bébét mooy que seen projet boobee bi nga xam ne Todd Boehly moom la sumbu ek kii nga xam ne mooy Maurizio Sarri bi nga xam ne xam ngeen ne yoroon na Chelsea mu ne vraiment nag li nga xam ne mooy tax mu quitté Chelsea nag vraiment benn erreur bu mag la liñ def ci carrière am ndax ginnaaw gi kat ba ñu remporté li nga xam ne mooy Europa League bi vraiment amoon nañ projet bu mucc ayib waaye moom malheureusement nag dafa bëggoon delluwaat foofee ci Italie muy fësal kàddu yooyee ci Sky Sport. Thiago Silva ginnaaw gi ba mu quitté Chelsea nag jàppale utali na foofee ca Fluminense dëkkam boobee di Brésil ñu teeru ko tatagal ko bu baax a baax beneen naataango Brésil biir mooy Endrick mu ne mi ngi am yaakaar voilà dina doxal toute sa vie foofee ci Real de Madrid et que foofee am na ay joueurs yu xarañ lool de haut niveau comme ni nga xamee et que loolee sax dina tax voilà nag mu surpassé wu bu ko defee kat mu bokk ci joueurs yooyu. Marca mu ne Real de Madrid envoyé na Nacho benn offre de renouvellement de contrat bu ko defee mu mën fa desandi comme ni nga waxee mooy que mag bàyyi ci réew waaye aussi mag jar naa bàyyi ci club ñoom bëgg nañ ko garder pour rappel moom bés bu fëkkitee librement nag club bu ci mën a Bayer Leverkusen noppee nañ ko dalal. ñu wax aslëf ca Barça nag dafa am bébé recruter gratuitement kenn mooy Wilfried Ndidi ci ETB Sport moo fësal xibaar boobee foofee ci Italie Federico Chiesa nag buñ mooy jënd ki club bi nga xam ne mooy Juventus waaye clubam boobee mi ngi laaj 40 millions d'euros ci doomu italien boobee lu ci mën a Napoli Newcastle Aston Villa wala boog Bayern Munich booy soxnikoo ci Guillaume Mepp ñoom ñëpp kat yitte woon nañ ko Lautaro Martinez léegi lépp yem na amal na déggoo ak njiit yu Nerazzurri yooyee ca Inter de Milan léegi dina xaatim contrat buy dem ba 2029 ñu yokkul ko salaire am bu 9 millions d'euros ak i mbaqus ca Allemagne Joao Palhinha dana fa utali comme nuñ ko fësalee ndax le benn mooy bay depuis des années bëggoon na ko Fulham ci diggante bi moo xaatimal ko contrat bi nga ko xaatimalee contrat mën a yokk loolee di closam léegi nag loolee Anthony ndax Fulham dina leen ko jaay kon moom dina utali ca Bayern muy soxnikoo ci Sky Sport Boys moom daal fa xaatim contrat ba juin 2028. Bayer Leverkusen dalal na recrue bu njëkk benn jeune défenseur bu 19 ans doon doxal foofee ci Stade Rennais 27 apparition benn passe décisive toute compétition confondue comme ni nga fësalee ci vendredi bi nag lañ fësal ginnaaw gi bañ fay ren 15 millions d'euros. buy soxnikoo ci Wiwe Sport jàppale ki mooy Mbaye Diagne mooy terminé meilleur buteur sénégalais de la saison 2023-2024 Mbaye Diagne 26 buts Serigne Ndiaye 20 buts Sadio Mané di ñetteel avec 19 buts waaye buñ boole bi ak i passe décisive Sadio Mané moo leen ni raw kon kenn du nancoo bi. waaye kenn du nancoo bi naam def na saison en demi-teinte ci ay njiit ju Al Nassr loolee lañ jàpp buy suxandikoo ci sport jaune mooy que kat Al Nassr léegi bëggatuñ ko dañ ko bëgg jaay nag loolee nag la kayitu xibaar bi fësal ndax kat Diom ak Cristiano Ronaldo nee na convaincre leen benn yoon ci dossier boobee nag club bu ci mel ne Al Ittihad bi xam ne mooy club bu Mbaye Diagne boobee nag yitte woon nañ ko noppee nañ teg koppar yi nga xam ne Al Nassr moom lay sàkku bu ko defee kat ñu mën leen jébbal nancoo bi waaye comme ni nga waxee mooy que seen utali foofee ci Arabie Saoudite du ay performance du dara utum koppar dong la kon voilà bu fa mënee desandi utali pourquoi pas ci club bu Mbaye Diagne na fa dem bu ko defee kat mu mën a laal ay koppar yu takku lool et que nag bii bien RDC dugal na ko ci deux couloirs de la défense sénégalaise vraiment sont vides comme ni nga ko gisee reprise défensive bi nag am na jafe-jafe ci wàllu marquage ndax système 3 défenseur lu metti la bañ mënee nag leen dongul andi sa waroon def mooy que kat indi ay jointi changer système boobee def ko 4-3-3 malheureusement ko ci mën a Habib Diarra bi nga xam ne dafa demoon ba sonn et qu'il demandait à ce que ñu remplacer ko malheureusement changement bi tardé à venir Formose naam remplacer na ko mais c'était trop tard congolais yi égalisé et que kon gars ñemale fa fekk xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.